kon itte jooju lañu bëgg a jàngat ñuy wax ne dogale yàlla yi suñu borom dafa am lu muy dogal loo xam ne yoonu doomu aadama nekku ca nit mënu ci dara dafa am dogal yoo xam ne yoonu nit newu ca muy nit ki fa muy juddoo yoonu newu ci daa jekk gis bopp ne foofu la bokk rek nit ki fa muy ba mu bokk këriwu ko sosu ko itte mayu ko dafa jekk gis ci bopp noonu rek gàttaayub nit ki ak guddaayam ab xeesaayam ab ñuulaayam ab rafetaayam ab ñaawaayam loolu yoonu doomu aadama newu ci loolu mooy dogal yi nga xam ne suñu borom daf koy dogal te yoon nit néew ci waaye dafa am yeneen dogal yoo xam ne nag daf koy teg ci pas-pasu nit ki ak itteem dogal yooyu muy dogal nag te teg ko ci pas-pasu nit ki ak itteem nga xam ne sabab lay am kooku nu nit ki amee itte rek noonu lay amee résultat nu mu ñàkkee itte noonu lay ñàkkee résultat loolu daf ma xàmmee jamono bu ne lu mel ne sàkku xam-xam ak jaamu yàlla gu bari ak wàllu commerce moo xam da ngay bay moo xam da ngay sàmm moo xam loo mën di def ci àdduna di ko lijjanti am na ci yoo xamante ne ittey nit ki moo koy jàllale fu mu àgg moo ko fa àggale ak ñàkk ittey nit lu mu ci ñàkk moo ko xaj yooyu dafa mat di xam ne itte nag dafa dikk lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa mu di ko tudd Isaa day wax day tagg saxaaba yi ak sëriñ su jëkk si ci itte ju kawe di wax ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhaat kenn ku ne ci ñoom de am na itte ju kawe joo xam ne ci lay jaar ci itte jooju pour àgg ci suñu borom Isaa sëriñ bi di melal boppam ci ñàkk itte ci ni ko ahlu tasawuf baaxoo defe muy toroxlu seen diggante seen borom di wax ni tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali gayru murkinati sama xol ak samay bët de jamono bu ne day nelaw te samay itte mës a jóg mukk jëm ci sàkku yu kawe mu wax ko ci anamu toroxlu sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ci Irwaa Nadim dafa wax ne kenn ci kilifa yi suñ sëriñ si ku ma doy moo ma nettali noonu la wax ne sëriñ bee ko ni su yonente bi dafa wax xanteeg moom jahran ne ko rabbi asxaabaka bil himmati sa taalibe yi na nga leen yar ci itte wala turabbihim bi darsi kon jàngale xeetu yarin la waaye sëriñ bi dafa jël itte muy xeetu yarin la booy fen loolu lan mooy itte nag daa mati leer daa war a leer mu mel ni yàlla ci boppam it dafa digal yonente bi ni ko ñi am jom ñi ëpp jom ñu di leen ulul azmi muy borom itte yu kawe ci yonente yi na nga amee jom nañ amee woon jom fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul borom itte yu kawe ci yonente yi nañ amee woon jom di muñ na nga amee jom noonu loolu yàlla moo ko digal yonente bi sama yàlla di ŋàññi ñi ñàkk itte di wax ne wala yaatuuna salaata illaa wa hum kusaala saa buñ ñëwee di julli seet ak taayal la ñuy àndale wala yunfiquuna illaa wa hum kaarihuun buñ demee bay financé seen àll yi ci ak ñàkk sañ bay ni ñu ko def waaye neexu leen kon loolu yi sëriñ bi wax ci itte ak noonu yàlla digale yonente bi mu topp ulul azmi mina rusul ak noonu mu ŋàññe ñi ñàkk itte laaj na ko ñu jàngat lan mooy itte mooy lan dëgg mooy lan bu ko defee bu ñu koy jàngat am na benn borom xam bu ñuy wax Ibnul Xayyim dafa wax ne itte dañ daan wax ni mooy njëlbeenu murit bala moo am iraada xëm mu lay jëkke waaye nag ginnaaw bi altasawuf dañ ko jagleel ni mooy yemukaayu iraada kon sëriñ bi mu ñëwee fekk na nit ñi di jàng alxuraan di jàng xam-xam di jaamu yàlla waaye itte ji mu leen jàngal nag mooy nañ weesu ay wax te suubu ngirum jëf kon itte bu ñu ko waxee mooy ni sëriñ bi àndewoon ak murid di jëkkee mooy jiitu di dox ñu topp ci naaw jàpp ci seen loxo ñuy dox moo tax sëriñ Saliou di ko leeral bu gàtt di daan wax ne yoonu murid du yoonu dem leen ma ñëw waaye yoonu ñëw leen ñu dem la kon itte bu ñu ko waxee ndeke mooy soobu jàpp ci loxo yi nit ñi ngeen ànd dox dem lu mooy itte mooy li nga bëgg nga taxaw temm ci lu la ko may loolu la ñuy tudde itte boo defee nag itte di ñaar dafa am itte ju kawe ak itte ju suufe ju gàtt
lan mooy itte ju kawe? Itte ju kawe mooy lu mu mën a doon nga bañ a bëgg yu ndawaan yi bëggal la ca kaw. bu ñëwee ci ab société bul bëgg a doon lenn lu dul directeur bi. bu fekkee ne dangaa ñëw fekk ñuy xëccoo am réew bul bëgg a doon lenn lu dul président. naka noonu bépp martaba bu ñuy sàkku ci yàlla bul sàkku yi ndawaan yi seetal li ci gën a kawe te jombut nga sàkku loola ci yàlla. léegi nag maraatib yi ñuy am ci yàlla liñ ci xam ak nubuwa moo ci gën a kawe muy mursaloon yi waaye buñ jàllee siddiq moo ci topp te siddiq boobu góor mën na ko nekk jigéen mën ko nekk kon yàlla xañu ko kenn. kon nit kuy sàkk ku ne seet li gën a kawe ci li ñu war a sàkk nga sàkk ko loolu la ñuy tuddee itte ju kawe. moo tax yonente bi ne noonu bu ngeen dee ñaan yàlla ñaan leen ko firdawsi ndax firdawsi moo gën a kawe ci aljanna yi ida saaltumullaha fasaluhu l firdaws al a'la. kon borom itte ju rëy dëgg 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 mooy ki nga xam ni lu mu doon du bëgg yu tuutaane waaye li ci gën a kawe lay seet mu dëgmal ko bëgg ko nag lu ko ca fekk baax. waaye itte ju suufe mooy itte yii nga xam ni maanaam mala yi ci lañ nekk. damay wax ni nit li fekk itte mi ngi ko aj ci lekk naan ak defar kër gu rafet ak fexe ba saytu ak njabootam di leen faj ak aar na xam ni weesuwagul matlaw picc yi. ndax picc yi danañ fexe ba lekk danañ fexe ba naan danañ fexe ba defarum tàgg pour aar seen njaboot. kon nit soxla nañ ci moom mu am itte bu gën a kawe boobu na wees foofu loolu la Sëñ Tuubaa soxloon ci ay muritam. mutanabbi benn woykat nee na isa gaamarta fi sharafin marumin fala taqna bi ma duna nujumi. boo demee bay rey sa bopp di wut tedd nga fexeel ba bu fekkee ci kaw nga jëm daal bul taxaw mukk te ëggoo ca biddiw seetal ya ci gën a kawe nga dem sàkku ci loolu rek waaye diggante bul ci soxla dal. fa taamul mawti fii amrin xaqirin ka taamil mawti fii amrin xasim. ndax kat dee moom bu xase ba ñëw nga doon sàkku lu kawe ba dee ci ak ngay sàkku lu tuuti ba dee ci ñoom képp. moo tax wala fi di wax ne kuy dee ci àll na la gaynde rey mooy da ngay seet li gën a kawe nga bëgg ko ba loolu cay fekk la yonente bi di soññee jamono bu ne ci itte ju kawe di wax ne yàlla day li mu gën a bëgg mooy mbir yu rëy yi waaye yu suufe yi da koy bañ. jullit bu am itte ju kawe nag ñetti mbir lay boole ci ab doxam day xër première fois ci njariñ waxuma njariñul boppam de li wala fi wax naan njariñ loo fekkee loolu lépp ñàkk itte gab lay rek. ku am itte day fas yi njariñ am même bu ko fekkee lu baax lépp luy jariñ doomu aadama yi ci seen adduna ak ci seen alaxira nga di ci yëngatu même boo ko fekkewul baax waaye boo nee njariñ loo fekkee boo ko nar a fekkee génn ci loolu ñàkk fas yàlla ñàkk itte lay rek. ma ne borom itte buy dox ñetti mbir dana ko boole day xër ci njariñ dimbali ko yàlla ak ñàkk tayel ñàkk décourage ñett yooyu ngay boole la ngay sàkk doo ko mën a ndax fi mu toll nii ñett ngi yoo xam ne ñu nur waaye bokkuñ. itte bokkut ak farlu bokkut ak jom xuma xamee ngeen comme de ñett yooyu itte ak farlu ak jom bokkuñ. itte mooy nga seet lu kawe nga acc sa itte soxla ko. farlu mooy nga jox ko la nga mën lépp ci temps ak ci coono ak ci finance pour jot lan mooy jom jom mooy la cay metti nga di ko muñ lu metti nga muñ ko kon bokkuñ. te loolu nag la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal mooy ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wala ta'jis mooy na ngay farlu ci lu lay amal njariñ tey dimbali ko yàlla te bañ a tàyyeel bañ a découragé. kon ki am itte ju kawe ngir mu àgg ca itteem joojee fokk mu boole ñett yooyu fokk mu dimbali ko yàlla fokk mu farlu fokk mu muñ gudd loolu du àgg. te itte ju kawe nag mbooleem ñi ma sa jàll ci àdduna mbaa ñu taxawal fi dara itte ju kawe jooju la yem ba taxawal ko ba ci réew yi ñu nekk rek réew tubaab yi rek lépp lu ñu taxawal ci àdduna itte moo leen ko taxawal moo tax damay wax ni jullit bi ñëw fii ci réew tubaab yi dafa dund am na ñaari mbir yuñ ko sant muy na indi jikko jëm yor bañ xeemeem ko ngir mën ko jël waaye na seet lañ ko rawee mu jël ko yóbbaale mooy itam yóbbu ko fële muy itte ju kawe jooju dañ ko war a jàngee ci ñoom indil leen it pas-pas bu rafet.
te itte ju kawe moom borom itte ju kawe mooy fekk nit ñi di nelaw mu yee leen bañ xam ne fii ñu nekk baaxul dañu ko war a weesu. itte ju kawe mooy tax nit ki kenn nit képp dem ba mel ni mbooloo mën a wecc junni nit. inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Ibrahima sunu borom dafa wax ne ab nation la aw xeet la te léegi kenn la waaye itam ju kawe moo tax mu mel ni mbooloo. wa qiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi. am na benn waay boo xam ne dana taxawaayu junni nit waaye nag mën ngaa jël junni nit yoo xam ne it boo leen doon peese ñoo sarigne. kon loolu mooy itte ji ñu doon wax lan mooy itte dëgg mooy itte loolu mooy itte. tomb ñaareel bi mooy lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu bari itte ak mébét ndax gis nañu ahlu tasawuf di tagg borom itte yu kawe gis nañu leen ñuy ŋàññi mébét yu bari gis nañu leen ñuy ŋàññi itte ju suufe gis nañu leen it ñuy tagg gàttal ay mébét. kon léegi lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu kawe lan moo xaajale diggante ñàkk itte ak gàttal ay mébét loolu daa mat di jàng jamono bu ne. mu mel ni itte ju kawe buñ ko waxee mooy li la tax li nga bëgg nga seet li gën a kawe nga aj ko ci ba noppi nag buur jëm ci. mébét nag buñ ko waxee buñ nee mébét lu ci ëpp moo ko àdduna ñooy lëkkaloo mooy nga yemale ko ci àdduna képp gàtt itte lay tekki ñaareel première fois. ñaareel bi mooy mébét ki koy def lu ci ëpp du jóg dox mètre pour am li mu bëgg day bëgg a toog di mébét rek lu nit am mu jàpp nga war na ko am te yëngutu ci kon itte ak mébét bokkuñ. mébét dañ koy bañ itte nag lañ soxla ci nit ki